na solo mbokk yi combat bi bu ñuy xool combat bi nga xamante ni moo gën a doy waat ci bis bi bii kenn du ko ci génne boobu ba léegi nangu woo yëngatu boobu ba léegi nangu woo wane dara ci yow lan la tolluwaayu combat bi la wala lan la dañuy dem signature après ñu soog a nuyoo. waaw peut-être tolluwaayu bis bi la auzu billah bismillah ñëwaal yàlla. lan nga gis ci xale bi ba tax nga mel nii nga làqatu ñëw naa koñ ba ñaari yoon gisuma la laajte naa la nangu ñu ma wax foo nekk lan moo xew. Modou Mbaye maa ngi nuyu sama waa dëkkandoo mënu maa jiital lu dul nuyoo di nuyu suma fans yu gore yi ma àndal nga xam ne maa ñëw mbapat ba léegi ma leen di sant bu baax ku dugub ñoom ñëpp fi teew ñoom Jili Faye ñëpp ak grand yi ma àndal ku mel ni daa ak taala yóbbaale na leen di nuyu général ak mbër yi ma àndal yëpp ku mel ni ñoom Albouri. waaw Modou Mbaye tolluwaayu combat bi la instant yi jëf rek moo ma war wallaahi lazim. da ngay laaxatu wala nu mu demee. Modou Mbaye yàkkamti bu la taxee war si ñeel loo yor lay taay nga koy jëndee. ñëw naa koñ ba benn yoon laa la gis ñëwaat naa fa booy ne ma nekkoo fa mu ñëwaat fa ñu ne ma nekkoo fa bu xees bi nee laa gisoon mu ne ma nekkoo fa mu demee noonu. waaw sant yàlla bu baax di wax jërëjëf Serigne Touba di naan sant yàlla sant sama ñaari waa ñu fi teew ñëpp maa ngi nuyu ñëpp di la seet jàpp bu baax a baax. combat bi moo toll noonu wala lan nga bëgg a wan waa Sénégal ba tax nga daw laaxatu ji. waaw lamb la rek ñu ngi wàññi li si lay bokk di wàññi tuuti incha allah. combat bi di ko décortiquer ñëpp ne Armée moo la jiitu ci lamb xëy na am nga ay argument mais moom nee na amul loo ko yëngal ci yow te da lay jàngal bëre bu bis baax. waaw yàlla baax na ñu ngi xaar ba le 12 rek incha allah. le 12 loo ko bëgg a indi. waaw lu mu laaj rek ñu def ko incha allah ci kàddu yàlla. da ngay xeex lan nga yorul waxal. waaw ñoo ngi xaar rek lu mu laaj rek ñu def incha allah. melul nii de non non melul nii. waaw lu mu mel rek coono. deux visages de kii bi mu la indil nii ak bi ci làmb ji du benn. waaw yàlla baax na le 12 soreetul yaakaar naa ne wax ju bëri xajatu fi di nuyu suma dëkkandoo yëpp di nuyu ku mel ne Awa Diallo. ku ma ko mës a gis mu bëreel dox na ci kawam Awa Diallo jàngatu parfum dinañ ñëw ku ma ko gis mu bëreel dox na ci sa kaw. bii du yooyu de barki Serigne Sall bii dafa soxla su doxee ñëw Modou Mbaye damaa gëj a daan waaw. billaahi lamb yi ak yooyu bokkul de le 12 soriwul. waaw grand bi décision la waxee le 12 soriwul du ci sax boole wax bu bëri jàngal bi mu la wax ba léegi mi ngi ci Assane Ndiaye. waaw yàlla baax na lu 12 rek ñu ngi xaar ba le 12 rek di daan mbay. yow loo bëgg a def yow doo kon doo wax dara si. non dañuy ñëw rek ñu xam ne dañuy am dara lu mu laaj rek ñu def ko incha allah. waaw préparation bi nice. waaw lépp pare na ñu sant yàlla. yaa ngi nelaw. ñu wër kii bu baax. yaa ngi lekk ba suur. bu baax a baax. pare nga. non pare nañ yàgg na pare nañ yàgg na di woo sponsor yow yaa yor bu baax bi Uba dañuy pause foofu la télévision damaa bëgg ngeen waneel ma salle bi Garajo waneel ma salle bi Sidi waa salle bi ñu ngi reer lii musul am signature de contrat non jarul laaxatu Uba la ñuy publicité parce que Uba moo ñu jox reer ki ñu jox reer dañ koy gërëm sant ko salle bi fii loolu ñëpp a ngi reer parce que lii fii la am waa dina ñëw waa noos ñooy reer ba pare après ngeen reer lii raxas palaat yi suñ paree si palaat yi indil leen ngeen reer aja ñëwal. Modou Mbaye xam nga may woo Uba ñëpp xam na ni jaayul bi si ndawal lay jaay te li muy jaay samay xarit ñoo koy fees ku mel ni Alaaji Omar bu nekk Saalu xar mu ni ma woowal Uba dina jàpp ci làmb yi Uba maa ngi lay woo man Armée bu benn baraak maa ngi lay woo officiellement ak Awa Uba nee na ko ma doomam la ma woo ko mais officiellement dégg naa nag li ngeen jaay nooy na neex na di woo Aziz Ndiaye sama làmb jee passé jàppale na ma bii maa ngi koy woo di woo képp kuy jàppale Armée rek suma grand yi ku mel ni Talla Diop gisaguma la si làmb ji te Talla maa ngi lay woo suma làmb ji metti na lool di woo suma grand daa di woo képp kuy jàppale Armée ku ci mel ni Malick Kade geste bi rafet na Gora Thiam geste bi rafet na Alaaji Sarr chauffeur camion jaaykatu béton gis naa geste bi rafet na di woo suma produit ñëw na sax mais dama koy woowaat Daouda Gueye jeexe maa ngi koy sant bu baax a baax di woo képp ku nga xam ne jàppale Armée Modou Mbaye non waaw bu leen faale. yéen ay kanaara lañ seen benn ma paree ci moom dina dellu Guinée yéen ay daw làqu ngeen kii ma paree ci moom mu dellu Guinée war nga ko teel ak kan waaw di woo suma dëkkandoo yëpp
yëmbal Malika benn bara man doomu yëmbal laa ba ndam mettee damay indi ndam yàlla mooy indi tolof ci jàmm bi te gëm naa ne lu jeex la may woo ñëpp képp kuy bëgg Armée di ko tiitaroo di ko safoo maa ngi lay woo sama bis bi la 12 sama bis bi rek laa am aja jeex na aja wootee war moom nga dee noonu yow dina gën a métti ci yow yow dina gën a métti ci yow day gën a métti dina gën a métti ci moom ndax lan parce que sëñ Bamba dina gën a métti ci moom lu mu def dinaa xeex ak moom ba mu tàpp ma tàpp ko tànn ci kàttanu yàlla ah sëñ Bamba xale bi yëngatu na de nee na dina xeex ak yow jàpp la daan la na dégg léegi c'est at bi ñëwul maa ngi ñëwul aaj sama sëriñ bi baaxul ko leen indi yéen xaaral ñu tuus xaaral gannaaw sëriñ bi bu ñu baaxul damaa jël sama avance jox ko mooy sëriñ ñaar dërëm def opéré ji faju ba wér li ma daan daan du ma daanati nga naan wéru ma damaa faju de ak dof da nga naan nii naa booy yow commencé di yow da ngaa dof de dañu commencé di yow ñëw barki démb ak bii bokkul de ah ñu jëm ah dana am lu dee awal yow yow da ngay ñu di wax di bar rek laa dégg la sëriñ bi wéru musul wér aussi taw ñu duma ko yi métti par sëñ Bamba Seydina Mouhamed nga may ko tànk tànn seen boobu doy an na woote na ba pare woote waaye xale dañuy tànn aja ah indi nga liste bi yow tamit woote nga ba pare sama turandoo Père Ali Ndiaye Martalia maa ngi koy woo di woo Moussa Algar na ma gars yi jàppale si lamb ji lamb ji nekk na ci man loolu Modou war na Serigne Sall yow mënoo ko méttiloo aja li ko méttiloo baay bi xam ne di sant baay bu baax a baax nit ku baax la nit ku gore waaw war na Rasulaay ma koy sant bu baax a baax waaw baay yàlla la yàlla fay Fall maire Medina mi ngi woo Cheikh Ba merci nee na mi ngi woo Barthélémy Dias Seydou Gueye monsieur Ousseynou Ly nee na mi ngi woo Abdou Karim Metsu kooku sama xarit la sama cousin la woo nga ku baax nee na mi ngi woo Seydou Ly nee na mi ngi woo Jano Bobande Grand Bara Grand Soumaré Mika président Fall famille Touré 25 angle 20 Sakho cheveux nee na mi ngi ko woo mi ngi woo Ala cheveux Mame Fatou Diagne Madior ville de Dakar Yatma ville de Dakar ak Morlo ville de Dakar nee na mi ngi leen di woo Cheikh Seck président Jaraaf nee na mi ngi koy woo Nino Chéri Koumba Gueye mi ngi koy woo Problème Sio nee na mi ngi woo Anili Samsi 25 angle 20 nee na mi ngi woo Thierno Lavage 27 angle 2 plus nee na mi ngi woo Babs Carrington mi ngi woo Tafa Mani Tafa la ah mënoo lii Tafa Manisé taaliba Serigne Babacar Sy nee na mi ngi woo ëxlu mécanicien Medina Fass Colobane Rebeuss Gibraltar Pompier Grand Dakar Gueule Tapée HLM 1 ba 6 waaye Yaraax Mafia Matar bi nee na mi ngi woo Mbekaay Gueye 24 septembre nee na mi ngi di woo Ndakaaru yëpp Ibou Afia moo def loolu nee na mi ngi leen di woo yéen ñëpp macha allah.